xidmatul xadim gannaaw bu mu fàggoo ay poubelle def ci lu tolloog 2 millions ci lu matul 2 at lu bari ci poubelle yooyu askan wi yàq nañ ko ak borom oto yi nga xam ne ñooy jaar ci li wër jumaay Touba mbooloo mi mooy setal li wër jumaa ji guddi ajjuma gu jot bu 22h jotee la ñuy teew fi jumaa ji setal ko ba mu set wecc tax na ñu bëgg koo renouveler ci anam gu gën a mucc ayib ren jii gis ngeen camion bi nga xam ni xidmatul xadim fàggu na ko ngir tonni mbooleem luy mbalit ci li wër jumaa ji di ko tuuri tàmbali naa def ab liggéeyam muy liggéey bu am solo waaye poubelle yi nga xam ni lu bari yàqu na ci dañ koo bëgg a renouveler ak matière bi gën bi ñu waxtaanee ñu dëppoo ci inox moo gën a méngoo ak jamono barab yi gën a taaru inox lañ fa def tax na xidmatul xadim xam ne jumaa ji li gën a baax gën a taaru moo fi war a nekk gis nañ matière bi foofa ca bitim réew waxaale nañ ko ba noppi parce que yéene jënd rek moo des diir bu gàtt dana ñëw ci réew mi li nga xam ne nag xidmatul xadim mi ngi koy yëgal mboolem ku ci bëgg a jàpp ñu ngi lay tàll loxo nga dugal ci sa ñàkk liggéeyal ci seen Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi la fi def waaye jumaa ji la fi deflu kon nag jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbb ba faaw xidmatul xadim bu ngeen xoolee ci baar bi di ngeen gis numéro compte baa ngi noonu képp ku am lu mu ci dugal bu ko neexee mu dugal ko ci compte bi directement wala boog numéro Orange Money bi képp koo xam ni am nga loo ci bëgg a dugal bu la neexee nga tàbbal ko ci numéro Orange Money bi moom ngeen di seen noonu xidmatul xadim fas yéene ànd ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi setal jumaa ji ba mu set wecc waaye itam setal Touba ba mu set wecc xidmatul xadim di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér